sama groupe maa ngi ziare waat ñëpp di ziare communauté Wolof bi yëpp di ziare suñu groupe ONPASSIVE Obles di ziare daal ku ci nekk grand leader yi ñoom ñoom ñu leen di ziare di wax ni man la Issa Balde donc fi delluwaatoon pour leeral quelques points rek parce que vidéo bu njëkkoon def c'était par rapport à joxe une aperçu de façon générale côté résumé bi côté sécurité bi léegi tey dama bëggoon ñëw ci cas pratique bi nga xamante ne dañuy jéem a xool naka la ñuy def ba jàll ci étape de sécurité yi yu ñu mën a jaar yi yëpp ci biir Gmail pour ñu mën a sécuriser suñu compte Gmail parce que sécuriser suñu compte Gmail dafa doon lu am solo parce que moom mooy porte d'entrée wu ONPASSIVE bu ñu doon dugg ci ONPASSIVE moom la ñu duggee ONPASSIVE te lépp lu ñuy def la ngay gis ni après dafay am rapport ak Gmail pour le moment ñu ngi ci période boobu peut-être dinañ entreprise bu ñëwee évoluer ba ci kanam peut-être dina dem ba dootuñu soxlati Gmail mën nañ basé wu ci email bi kese peut-être dinañ indi yeneen tactique de sécurité yoo xamante ne mën nañ basé wu carrément mën nañ bañ a basé wu carrément ci Gmail compte Gmail de récupération bi waaye mën nañ am yeneen anam yi nga xamante ne dinañ mën a au moins récupérer suñu am beneen alternative de récupération soit bu fàtte suñu mot de passe OS dinañ am yeneen alternative peut-être mën doon suñu numéro téléphone wala peut-être mu doon beneen application ñoom bu ñuy créer bi nga xamante ne nii lay mel peut-être comme Google Authentication nga xamante ne code yi dañuy changer tout le temps yooyu yëpp peut-être entreprise yi dina mën a yokk ji niveau de sécurité bi ba à ce point mais instant bii nii nag comme que Gmail la ñu yor il faut que Gmail mu ngi en dehors de ONPASSIVE kon donc il faut que Gmail bi ñu sécuriser ko bu baax a baax léegi damay dugg ci détails yi yëpp partager sama écran bon soit damay télécharger benn vidéo boo ko téléchargé ba pare ma projeté ko ci à travers vidéo boobu noonu laa koy commenté parce que aw ma woon possibilité at au connecté ma partager sama écran par téléphone te dama doon bañ a partager par ordinateur am ñi nga xamante ne dañuy réer parce que ordinateur bi ak téléphone bi bokkuñu fonctionnalité yi nu ñu posé wee ci téléphone bi ak nu ñuy nekkee ci ordinateur bi du bokk moo tax ma préféré jël sama téléphone utiliser benn application bi nga xam ne dafay capturer sama écran du coup après moo mën a dugal vidéo bi di ko commenté waale ñëpp gis naka ngay sécuriser sa compte Gmail dafa doon lu focus lu fondamental bu ci nekk da nga ci war a basé wu waxuma nga sécuriser yeneen compte yi mais bépp compte bi nga xamante ne Gmail la te mu am relation ak sa compte écosystème il faut que nga protéger ko il le faut bu ko deful rek dafay xaw a doy waar waaw léegi ñu dellu ci ma jéem a xool naka lay télécharger vidéo bi une fois que vidéo yi ma télécharger ko dinaa ko posté ci ok c'est pas ça dinaa ko posté ci dinaa partager sama écran mu feeñ de toute façon après ma commenté ok léegi da ngeen may ma retrouver wu la garaaw bàyyi ma ubbi ko bàyyi ma partager sama écran ok c'est bon léegi partager naa sama écran damay ubbi vidéo bii la woon laa defar sànq léegi lii capture bi sama kii la capture ci sama tuddati sax capture la ci sama téléphone bi ma def pour wane naka la ñuy procédure yi ñuy jaar pour mën a sécuriser suñu compte première vidéo bi xoosuma si woon carrément wane wuma woon naka lañ koy defee mais bii yoon l'objectif c'est de montrer naka lañ koy defee bon c'est bon ma xaar partage bi jàll
léegi dañuy ñëw ci vidéo bi lan la ñuy def, dañuy créer un nouveau compte bi nga xamante ne defuñu ci woon benn sécurité. ci compte boobu lan la ñuy def, dañ koy ajouter ci suñu téléphone. Pour ñu ajouter ko lan la ñuy def, dañuy dem ubbi suñu Gmail ci suñu biir téléphone, application Gmail. buñ ko ubbee ba pare dañuy dem fu profil bi ne ñu cliquer foofu, mooy fii nii. fu profil bi ne ñu cliquer foofu, buñ fa cliquer lan moo ciy toppaat. may leen ma tuuti ma partager waat sama écran. partager waat sama écran. partagé waat naa sama écran bi sànq partage bi jàllul woon. léegi dañuy xool naka la ñuy def pour créer un nouveau dañuy dugal beneen compte Gmail bu bees ci suñu biir téléphone. léegi lan la ñuy def, dañuy dem ci suñu application Gmail. bu ñu demee ci suñu biir application Gmail lan la ñuy def, dañuy dem ci photo profil bi fu mu ne, ñu cliquer ci photo profil bi. su boobaa ñu ajouter ñu cliquer ci ajouter un autre compte, parce que compte bu bees la ñuy ajouter. waaye yéen ñi nga xamante ne yéen seen compte yi mu ngi ci biir téléphone bi, soxla woo leen def loolu. yéen après am na fa ngeen di jaaree, boobaa buñ ci yeggee tamit dinaa ci ñëw. mais fii nii man pour ki nga xamante ne, parce que man sama compte yu bees yi nekk sama téléphone yëpp dama leen sécuriser ba pare, kon donc du ma leen mën a wan de façon pratique, moo tax ma créé bu bees. kon donc fii lan la ñuy def, dañuy dem ci ajouter un autre compte, ñu cliquer foofu, moo nekk nii. buñ fa bësee, su boobaa ñu connecté wu. su boobaa ñu cliquer foofu, buñ fa cliquer su boobaa tableau bi mooy génn, ñu cliquer ci Google. comme que Gmail moo am relation ak Google la ñuy cliquer. ñu cliquer ci Google dina am ay paramètres bi nga xamante ne dañuy dugal suñu adresse email. après ñu dugal suñu mot de passe. compte bu bees la te compte bi kenn mësu kaa sécuriser. di ngeen gis ni kon yéen ñi nga xamante ne nangoo leen sécuriser seen compte, wala seen compte yu sécuriser woo leen ko, di ngeen di gis ni boo ko sécuriser wul, hacker bu amee sa mot de passe dafay am accès directement ci sa Gmail. te di ngeen ko gis nii, compte bu bees la mësuñu kaa sécuriser. bu ma amee mot de passe bi ak email bi rek damay am accès directement ci Gmail bi. waaye bu nekkoon damaa sécuriser woon compte bi, da ngay gis ni mënul am accès directement ci Gmail bi. lu tax? parce que dina am ay étapes yeneen yu mu ko laaj bi nga xamante ne moom du ko am. waaye ki créé compte bi te sécuriser ko moom rek moo am information yooyu la. léegi nag fii dugal nañ email bi, dañuy dugal mot de passe bi. bu ñu dugalee mot de passe bi, mot de passe ñu ko dugal baaxul, man moom xam damay fàtte rek. léegi ñu xaar mot de passe normal bi ñëw. léegi mu ngi nii, moo gis nga moo bii nii kenn mësu kaa sécuriser, moo tax it mën nga cee am accès directement. su ma accepté rek damay yóbbu directement si message yi yëpp fu mu ne. te fii nii bu nekkoon tey jii nii man dama ci inséré woon ay mot de passe automatique, te ma nekk ak am naa possibilité am accès ci mot de passe compte bi la yëpp, ma def ci lu ma neex. moo tax it dafa am solo que ñuy activer, dafa am solo que ñuy sécuriser suñuy mot de passe. dafa doon lu am solo. ñuy sécuriser it suñuy compte dafa doon lu am solo. léegi nag lu tax ma jaaree ko nii tamit, pour permettre, lu tax ma def vidéo bi pour permettre ñi nga xamante ne ñoom seen jàng soriwul, maanaam ñenn ñi nga xamante jànguñu, wala ñi nga xamante ne seen jàng soriwul, wala ñi nga xamante ne seen xel dafay fatu. su boobaa ñoom mun nañ enregistrer seen mot de passe yi automatiquement ci biir Google Chrome, mun nañ ko def. waaye buñ ko defee, il faut que ñu sécuriser compte Google bi, pour en cas nit du mën a am accès si mot de passe yooyu nga xamante ne yow da nga ko enregistré woon de façon automatique. léegi nag vidéo bi ñu pour ñooñu la, pour ñi nga xamante ne dañuy fàtte mot de passe, kon donc ñoom ñu enregistré automatique rek moo leen di arrangé. wala ñi nga xamante ne ñoom seen jàng soriwul, duñu mun a bind, ñoom ñu enregistré automatique rek moo leen di arrangé, pour mun a am accès directement ci compte bi. vidéo bi pour ñoom la.
pour en cas ñoom ñu mën a sécuriser seen Gmail kon de telle sorte que ni ñoom même bu ñu enregistré de façon automatique seen mot de passe loolu dina am benn sécurité bu mu indi de telle sorte que ni keneen du mën a récupérer wala sàcc say mot de passe sa biir Gmail parce que da nga ko sécuriser. waaye nag sécurité dafa doon lu exceptionnel, sécurité informatique dafa doon lu complexe parce que amul kenn ku la mën a assurer ni dina sécuriser sa compte yi à 100%. amul parce que acteurs yi dañoo xarañ de telle sorte que ñoom seen xëy suba ba ngoon nekkul lu dul woon ay porte dérobé yi nga xamante ne mën nañ faa jaar pour am lenn li nga xamante ne dinañ ko mën a sàcc ay information wala sàcc ay mot de passe wala sàcc alal yi ñi ci internet bi ñoom daal seen xëy am na ñoo xam ne seen liggéey nekk lu dul loolu. kon donc amul kenn ku mën a assurer à 100% ni mën nga am sa sécurité 100% ci sa biir compte yi waaye le minimum mooy da ngaa war a di def ay étapes de sécurité yi nga xamante ne même moom tey jii nii bu bëggoon am accès ci sa compte waaye dina ñàkk tooy xepp waaw waaye daal sécurité daal moo gën a wóor ni ñu sécuriser suñu compte yi parce que loolu rek moo gën a wóor daal parce que kenn xamul boo ko sécuriser wul moom da nga leen di gën a yombal affaire yi waaye boo ko sécuriser moom am na ni muy demee xëy na sax ñoom duñ ci mës a mën a am accès waaw parce que kenn xamul suñu compte yi ñu yor or la suñu compte yi ni ñu yor or la suñu compte yi ñu yor ay coffre fort lañu kon donc dañoo war a def tout ba ñuy sécuriser suñu compte yi parce que compte yi nii ëllëg mën nañaa indi lu kawe suñuy njort te bés boobu noonu balaa moo yegg nit ñi dinañ xam vision ONPASSIVE kon donc seen liggéey du nekk lu dul acteurs yu mag a mag yi yëpp seen liggéey du nekk lu dul ONPASSIVE naka la ñuy def ba pénétrer ONPASSIVE naka la ñuy def ba pénétrer fondateurs yi naka la ñuy def ba pénétrer revendeurs yi léegi nag loolu nag yow yaay jël sa matuwaay nga wut ay système de sécurité yu bëri yu nga xamante ne da nga koy def fenn fi nga xamante ne nit du ci mën a am accès loolu da ciy doon lu am solo léegi ñu dellu connecté wu nañ ci compte bi nga xamante ne mosuñu kaa sécuriser gis ngeen léegi maa ngi ñi am na accès si message yi yëpp tey jii nii bu ma bëggoon bu nekkoon dafa enregistré mot de passe yi automatiquement dama ciy am accès facilement léegi nag ñu ñëw ci naka la ñuy def pour sécuriser mot de passe yi loolu bu ñu ko bëggee xam lan la ñuy def ubbi nañ compte Gmail bi ba pare ubbeeku na message yaa ngi nii lan la ñuy def dañuy dem ci photo profil bi bu ñu demee ci photo profil bi fii ñu cliquer foofu bu ñu fa cliquer da ngay gis ni dafa lay indil tableau bii nii ci tableau bii nii am na fu ñu bind gérer votre compte Google ñu cliquer foofu pour ñi nga xamante ne jànguñu te ñu bëgg a sécuriser seen compte buñ ko mënul defal seen bopp nañu gis kenn ku ñu wóolu kooku seetaan vidéo bi étape par étape su boobaa dina ko mën a def léegi nag bépp étape bu ñu def ci côté sécurité bu dee dafa laaj ay mot de passe yu ñuy denc yu ñuy noté yu ñuy bind ku ci nekk na nga yow yaay sa responsable compte boobu kon donc mot de passe yooyu noonu waroo kaa ñàkk boo ko mënee denc ci ay bërëb yu bëri yu bokkul nga bind ko ci ay carnet yu bëri yu bokkul xam naa daal moo doon lu gën daal waaw loolu tamit beneen système bi nga xamante ne ci nit ñi bàyyi xel léegi nag bu ñu ñëwee ci profil ñu ñëw ci gérer votre compte bu ñu fa cliquer dina am fenêtre bu ubbeeku fenêtre bi ñu xaar mu ubbeeku dina am fenêtre bu ubbeeku ok ñu ñëw ci gérer votre compte Google bu ñu fa cliquer dina am fenêtre bu ubbeeku léegi fenêtre bi ubbeeku moom moo nekk bi fii nii mooy gestion des informations ci Google léegi nag fii dañuy ñëw ci sécurité fu ñu bind sécurité foofu lañuy ñëw ñu cliquer foofu bu ñu fa cliquer première étape bi nga xamante ne moom mooy première étape de sécurité ci sa compte Gmail mooy validation en 2 étapes validation en 2 étapes bii lan mooy njëriñam validation en 2 étapes bii nii mooy bii validation en 2 étapes mooy bii nii lan mooy njëriñam mooy dalay permettre yow mi bés boo bëggee connecté wu ci sa biir compte Gmail ci beneen téléphone bu bees su boobaa moom boo dugalee sa email nga dugal sa mot de passe ci téléphone bu bees boobule daay am ay information yu mu la laaj parce que bu dee sa téléphone de départ bu njëkk bu nga yoroon yaa ngi ko yoroon te yaa ngi ci dugaloon sa Gmail bi ak sa mot de passe bi yëpp mu ngi woon foofu da ngay gis ni daf lay envoyé message ci email portable téléphone ba nga njëkkoon yor mu ne la am na ki nga xamante ne mu ngi bëgg a dugg ci sa biir compte Gmail est-ce que yow mii la wala du yow
bu dee yow la soit nga def oui, bu dee maanaam du yow su boobaa foog nga xoolaat nga dem directement modifier sa mot de passe parce que da nga xam ni am na kenn kuy waaj a dugg sa biir compte waaw. léegi nag bu dee yow la mun nga accepter boo accepter directement si portable bu bees boobu noonu Gmail bi daf fay ubbeeku su boobaa nga fay mën a jot say message waaye tamit bu dee yow tey jii nii yow da nga am portable bu bees waaye portable bu nga njëkkoon yor dañ ko sàcc nga xam sa email nga xam sa mot de passe su boobaa yow boo ko dugalee sa email bi ak sa mot de passe su boobaa moom daf lay génnee laat même message bi nga xamante ne daf lay wax ni am na kenn kuy dugg sa biir compte waaye problème bi mooy yow sa portable dañ ko sàcc amatoo Gmail bi amatoo yow foo mënee gis message boobu pour nga mën a accepter pour nga mën a dugg ci sa biir Gmail waaye luy avantage bi mooy dafay am ay information yoo xamante ne dañ la koy laaj ci sa compte Google ay adresse alternative soit wala mu nekk numéro téléphone léegi yow su boobaa foofu lan ngay def da ngay def man comme que sa téléphone dañ ko sàcc amatoo fenn fu ñu la mën a jotee message boobule kon yow donc da ngay def utiliser une autre méthode ci sa téléphone bu bees bi boo ko utiliser après nga utiliser système téléphone bi mooy sa numéro téléphone su boobaa code bu mu lay envoyé sa numéro téléphone bi la koy envoyé bu la ko fa envoyé su boobaa nga récupéré ko ci téléphone bi par message nga dugal ko ci téléphone bu bees bi su boobaa connexion bi am sa compte bi ubbeeku moo tax information yëpp dafa doon am solo il faut que ñuy sécuriser ñu am ay adresse alternative am ay numéro téléphone alternative pour en cas bu ñuy connecté wu say téléphone yu bees wala ñu fàtte suñuy mot de passe ñu mën a jotaat suñuy compte yooyu yëpp dinañ ci ñëw léegi fii nag première étape bi moom mooy lu ma waxoon sànq configuration en 2 étapes bii boo ko defee da ngay gis ne képp kuy connecté wu ci sa compte rek daf lay bind message ci sa Gmail wax ni am na kuy connecté wu ci sa compte léegi loolu boo ko bëggee activer da ngay dem fu ma waxoon sànq mooy fii validation en 2 étapes da ngay dem sécurité nga ñëw si validation en 2 étapes boo fa ñëwee nga cliquer foofu boo fa cliquer mu indil la fenêtre bii ni mu ne la na nga dugal sa email nga dugal sa email bi mu ne la na nga dugal sa mot de passe nga dugal sa mot de passe bi gis nga dugal email bi scope @gmail.com boo paree nga dugal mot de passe bi dugal naa email bi mu laaj ma mot de passe bi ma dugal mot de passe bi su boobaa mu indil ma fenêtre bii nii fenêtre bii lan la may wax dafa may wax ni protéger votre compte avec la validation en 2 étapes nee na loolu empêche les pirates informatiques d'accéder à votre compte avec un niveau de sécurité supplémentaire lorsque vous vous connectez lorsque vous vous connectez la validation en 2 étapes contribue à assurer la confidentialité et la sécurité de vos informations personnelles gis nga mooy étape bi yow boo ko validé dafay permettre ñii di pirate informatique ñu bañ a am accès ci sa compte directement parce que da ngaa activer paramètre boobu la ma validation en 2 étapes bi parce que validation en 2 étapes bi lan la da ngay dugal sa mot de passe da ngay dugal sa email nga dugal sa mot de passe nga bëgg a connecté wu mu ne la déet doo fi connecté wu parce que xamuñu la léegi su boobaa daf lay envoyé ci sa adresse email bi su boppam benn message bu fi neen am na kuy connecté wu ci sa biir téléphone bu dee yow la nga nangu bu dul yow nag nga refusé nga xam ni am na kuy waaj a dugg sa compte nga bañ lii nii loolu mooy njëriñam waaye lii boo ko defulee tey jii nii ku am sa mot de passe day am accès sa biir compte loolu wóorul waaw léegi na moo tax étape bi dafa doon étape bu fondamental ku ci nekk bàyyi ci xelam ku ci nekk boo ko activé wul woon jéem ko activé te mun nga jaar ci méthode yi ma jaar nii pour nga mën kaa activé parce que yaakaar naa ni ku ci ne war nga ko mën a defal sa bopp waaye ki nga xamante ne mënu ko def boppam na xool ku mu wóolu koo ko defal ko léegi nag boo paree nga bës commencé ci nga bësee commencé xool boo paree nga bës continuer boo bësee continuer ba pare lan ngay def daf lay indil page bii nii lan mooy njëriñam maanaam il faut que nga dugal adresse il faut nga dugal numéro téléphone de secours maanaam yow tey jii nii première étape boobu mu la laaj comme sànq la ma doon expliquer sànq première étape boobu mu la laaj dafay fekk yow nga yor adresse email bu actif ci benn téléphone maanaam adresse email bu fonctionné ci benn téléphone foofu la lay envoyé message bi nga accepté pour mën a dugg ci biir compte bi waaye yow tey jii nii bu dee téléphone bu bees nga yor te ñu sàccoon sa téléphone lu ma doon wax sànq
il faut que nga am numéro téléphone beneen alternative bi nga xamante ne yow di nga am possibilité dugaat si sa biir compte. waaye bu nekkee yow tey jii nii dañuy faj sa téléphone yoratoo sa email bi yoratoo téléphone bi nga xamante ne email bi dafa ubbeeku kon donc il faut que nga yor numéro téléphone léegi numéro téléphone moom mooy peu secours bu lay mën a permettre bés bu sa téléphone réeree xam mot de passe bi nga xam email bi nga mën a jotaat ci sa compte Gmail mooy numéro téléphone bi la parce que foofu la lay envoyé booy connecté foofu la lay envoyé benn code bi nga xamante ne da nga koy dugalaat bu fu nga dugalee sa email ak sa mot de passe am code bu mu lay laaj ci code boobu noonu ci ngay mën a dugal code bi ñu la envoyé seen numéro téléphone pour nga mën a amaat accès si sa Gmail ci sa téléphone portable bu bees bi yii yëpp doon étape yu ama am solo de ku ci nekk da nga ci war a bàyyi xel te képp ku yor compte revendeur wala fondateur bi nga xamante ne dafa am relation ak ONPASSIVE étape yi yëpp foog nga def ko parce que ce sont des étapes fondamentales boo ko defulee rek après ëllëg mun nga am ay jafe-jafe bu retrait yi tàmmalee te mënoo am ñu envoyé la benn code ci sa Gmail te mënoo ko dem jëli waaw heureusement ONPASSIVE indi na beneen méthode bi nga xam ne dañu lay envoyé code bi ci sa Gmail envoyé la ko ci sa email waaw comme lu ma doon wax bu njëkk ba rek xam naa après dinañ autonome carrément dinañ bañati soxla Gmail pour mun a liggéey email ak suñuy plateforme dinañu doy ak suñuy application pour ñu mun ci sukkandiku pour mun a gën a liggéey léegi fii nag daa am code bu ma envoyé boo ko defee gis nga daa am code bu may envoyé sama numéro téléphone boo bëggee configurer étape boobu noonu gis nga léegi code bi lay dem jëli sama numéro téléphone bu ma ko fa jëlee ma delluwaat ci fu ma nekkoon au départ dama koy coller ma delluwaat ci fu ma nekkoon au départ ma coller ko fi bu ma ko fi coller rek su boobaa ma valider bu ma ko valider rek su boobaa sama deuxième étape de sécurité assuré wu na première étape bi moom mooy identification de deux facteurs li nga xamante ne saa bu ma bëggee connecté wu daf nay envoyé benn information buy fil ni am na ku bëgg a connecté wu ci sama compte gis nga léegi fii ma pare activer laay def mu jeex léegi daf may firndeel ni am na kenn ku bëgg a connecté wu sama compte deuxième étape bi mooy bu ma amee téléphone bu bees ñu sàccoon sama téléphone de départ ma am email bi ma am mot de passe bi su boobaa mun naa jaar ci sama numéro téléphone pour ñu envoyé ma fa code pour mu mun a amaat accès ci sama Gmail moom mooy bii ñu jot a def nii mooy deuxième facteur de sécurité bi su ñu activer rek ça va affaire bi activé wu maa ngi jéggalu vocal yi gudd na information yu bëri nañ waaye il faut que ñi ñuy attentif rek bu ñu attentifee dinañ ko ci nekk di nga am possibilité mun kaa defal sa bopp waaw comme ni ma ko doon waxee sànq rek léegi ñu delluwaat étape yi moom mooy première étape ci wàllum sécurité sa compte Gmail léegi dañuy dellu ci yeneen étape yi parce que sécuriser noo gën a bëree noo gën a bëree ay mécanisme de sécurisation rek foofu nga gis ni foofu moo gën a wóor parce que di nga gis ni yow pour ñu mën a am yegg si sa biir compte doon lu yomb parce que sécuriser woo ko benn yoon danga ko sécuriser benn yoon sécuriser benn yoon ak sa mot de passe nga pare nga sécuriser waat ko beneen yoon nga sécuriser waat ko si beneen méthode nga sécuriser waat ko ci beneen méthode foofu kan mooy am accès si sa compte ki nga xamante ne moom am na sa mot de passe mu doon am accès sa biir compte parce que am na benn sécurité minimum bu nga def mooy bi ñu wanee nii sànq am na yeneen yoo xamante ne sécurité yi nga xamante ne mën nga kaa mën a def pour gën a renforcer sécurité bi parce que suñu compte yi du ay caaxaan nu ñu mën a def ba renforcer ko dafay doon lu am solo kon donc ku ci nekk da nga fexe ba renforcer sécurité ci sa compte Gmail bi waaw parce que instant moom mooy porte d'entrée ONPASSIVE bi moom la ñu duggee woon ONPASSIVE kon donc il faut que ñu fonk ko téye ko pour le moment ba ONPASSIVE indi ñu leneen waaw léegi deuxième méthode bi mooy code de sécurité bi ngay gis nii bi boo ñëwee ba sécurité boo wàccee si première étape bu ñu jotoon def boo wàccee bii moo ci topp code de sécurité imprimable à usage unique vous permettre de vous connecter lorsque vous n'avez pas votre téléphone sur vous notamment lors de vos déplacements comme tey jii nii bii code bii nii deuxième code bi secours bi la mooy njëriñam maanaam yow tey jii nii bu nekkee yoroo sa téléphone ci yow nga am benn téléphone bu bees nga demoon benn bërëb nga am benn téléphone bu bees nga bëgg a connecté wu mun nga utiliser code bii nii pour nga mën a am accès si sa biir compte waaw code de secours la léegi code de secours bi nag bon bu la neexee mën nga ko imprimer nga denc ko bu la neexee mën nga ko configurer bu la neexee mën nga ko bàyyi nii nga bañ caa configurer nga yem ci première étape bi waaw waaye daal nga configurer ko dafay gën a yokk sécurité bi rek léegi ci code boobu la bu ñu fa duggee ñu xool lu mu ñuy indil bu ñu fa duggee ñu ko yëgee ci xool lu mu ñuy indil buñ ci duggee lii la ñuy indi léegi code yii nii lan ngay def da nga koy imprimer nga denc ko waaye tamit nañu bañ leen di def tamit sécurité tamit dafa am lu am solo maanaam bu déggee yow da nga jël say mot de passe nga def ko ci benn document Excel
nga def ko sa ordinateur wala sa téléphone, il faut que utiliser ay mécanismes de chiffrement, parce que am nga possibilité document Word, Excel wala mu munti doon nga chiffrer ko ci sa biir ordinateur, de telle sorte que même acteur bu amoon accès ci sa biir ordinateur du mun a am accès ci document boobule parce que ko chiffrer. léegi nag yooyu peut-être dinañ ci andi ay information naka lañ koy defee yooyu yëpp dinañ ci ñëw bu ci yàlla andi, waaye daal document boo xam ne dafa am ay information, ay mot de passe, je ne sais pas, ay code wallet, je ne sais pas, lu mu munti doon da nga ko war a chiffrer bu dee ay mot de passe la, pour en cas kenn xamul, parce que affaire yi à tout moment kenn xamul, yàlla rek a xam, mën nañ am accès say données ci à travers diverses manières. waaw yooyu peut-être bés bu ñu yàlla mayee temps dinañ xool naka la ñuy def beneen vidéo bi nga xamante ne dinañ wax ne étape yi nga xamante ne acteurs yi dañ fay jaar pour mën a am accès si données yi ñi peut-être bu ñu amee jot dinañ mën a def vidéo bu mel noonu yi nga xamante ne di ngeen gis ay cas pratique. bu loolu jàllee code bii de da nga koy sauvegarder nga denc ko, waaw wala nga imprimer ko, je ne sais pas, ci kayit nga denc ko pour en cas bu dee da nga ko configurer, parce que man configurer ma ko, bu dee da nga ko configurer mun nga def loolu. waaw léegi nag mun naa wane naka lañ koy configurer tamit pour ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ ko configurer pour mun a gën a upgrader seeni système de sécurité si seen compte Gmail. léegi fii ñun buñ ko bëggee activer, waaw dañuy def buñ ko bëggee imprimer document bi dañuy télécharger document bi rek denc ko suñuy téléphone, dañuy bës fu ñu bind télécharger document ñu denc ko. Bu dee dañ ko bëgg a imprimer directement te ñu yor imprimante bu branché wala suñu ordinateur, mën nañ bës impression ñu imprimer ko directement bu ñu neexee aussi. waaw léegi document bi moo nekk noonu, backup code, buñ ko ubbee document bi moo nekk nii, code yaa nekk nii, enregistré nañ document bi denc ko suñu téléphone. léegi dañuy ñëw ci naka la ñuy paramétrer système boobu la. maa ngi jégalu tuuti tax ma utiliser vidéo bi parce que aw ma woon possibilité pour mën a partager sama écran ci sama téléphone. option boobu disponible, xam naa peut-être nouvelle version ONPASSIVE au connecté bu bees bi bu ñëwee peut-être dinañ am possibilité boobule li nga xam ne dinañ mën a partager suñu écran ci suñu biir téléphone. wala boobu étape boobu dinaa ci ñëw beneen yoon incha allah, defoon naa ko waaye dafa mel ni ñëwul, mais dinaa ci ñëw beneen yoon incha allah. léegi ñu ñëw ci étape bii nii, ci deuxième étape bi nga xamante ne mën nañ cee jaar pour sécuriser suñu compte. am na ay clé yoo xamante ne ay clé USB la. clé yooyu noonu lan mooy seen njëriñ, am nga possibilité jël clé yooyu noonu, ay clé yoo xamante ne dañ ciy denc mot de passe, ce sont des clés yoo xam ne dañ ciy sauvegarde mot de passe. clé yooyu dañ koy jaay ci ay Amazon, Alibaba, AliExpress affaire yooyu noonu. léegi clé yooyu lan mooy seen njëriñ, da ngay jël clé bi nga branché ko sa ordinateur, nga installé benn logiciel bi nga xamante ne sa mot de passe yëpp foofu la ñuy ne, bu ñu fa nekkee boo paree nga débranché clé bi. les clé yooyu noonu ci mot de passe bi, maanaam clé yooyu noonu mot de passe yi yëpp yi nga xamante ne dañ ko denc sa biir ordinateur foofu la ñuy ne de façon automatique. saa boo bëggee connecté wu rek mun nga branché clé bi, boo bëggee branché clé bi rek su boobaa boo bëggee dugg si page bu nga bëgg a dugg da ngay dugal sa email, mu laaj la mot de passe bi rek, su boobaa mu généré ko directement ci clé bi nga dugal ko, boo paree nga débranché sa clé nga liggéey. et clé yooyu tamit da lay mën a permettre nga gën a renforcer sa sécurité. moom mooy troisième étape de sécurité bii nii, mooy fi ñu bind clé d'accès et clé de sécurité. waaw boo ko cliquer rek su boobaa lii la lay indi pour nga mën ko activer. su boobaa bu dee loolu man pour nga mën ko activer foofu nga yor clé bi nga xamante ne clé boobu uniquement loolu mooy njëriñam, pour stocker, pour denc ay mot de passe la. yooyu bokk la suñu clé yi ñu yor, mais yeneen type de clé la yoo xamante ne dañ koy jaay. pour ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci troisième étape bi. troisième étape bi moom mooy étape bi
troisième étape de sécurité bi moom mooy étape bi waaw troisième étape de sécurité bi moom mooy ok troisième étape de sécurité bi condition yi moom neexul pour liggéey waaye di ngeen comprendre. ok troisième étape de sécurité bi moom mooy mot de passe bi wax naa leen ni mot de passe yi il faut que chaque weer ñuy changer mot de passe yu bees buñ ko mënulee chaque semaine suñ ko mënulee chaque ñaari weer wala chaque ñetti weer ñuy changer ay mot de passe yu bees waaye bu ñu nangoo di yor mot de passe atum lëmb te duñ ko changer loolu tamit wóorul waaw mais ñu éviter tamit benn mot de passe pour compte bu ne ñu créer ko mot de passe boppam waaye ñuy bañ jël suñu compte yëpp ci def benn mot de passe loolu tamit wóorul. léegi par rapport ak mot de passe yi bu ñu ko bëggee modifier su suñu biir compte Gmail naka la ñuy def pour modifier ko lu ma wax li sànq la noonu la dañuy dem ci profil bi ñu cliquer ci photo bi bu ñu fa cliquer ñu dem ci gérer votre compte Google nga cliquer foofu su boobaa page bi mooy affiché wu boo affiché wu su boobaa nga ñëw sécurité boo ñëwee sécurité cliquer foofu nga wàcc si suuf da ngay gis suñu bind mot de passe nga cliquer ci mot de passe boo cliquer ci mot de passe bi daf lay wax ni da nga connecté wu waat maanaam nga dugal da lay wax ni na nga dugal sa mot de passe pour nga mën a am accès ci mot de passe yi pour nga mën kaa modifier fii nag dañuy dugal suñu mot de passe compte bi bu ñu dugalee suñu mot de passe compte bi rek da ngay gis ni daf ñuy proposer ne ñu dugal suñu nouveau mot de passe maanaam mot de passe bu bees bu ñu bëgg ñu paree ñun mu ne ñu nañ ko confirmer ñu dugalaat même mot de passe bi nga xamante ne mooy mot de passe bu bees bu ñu bëgg a changer bu ñu paree ñu confirmer bu ñu confirmer rek mot de passe bu bees bi dafay changer waaw su boobaa loolu mooy naka la ñuy modifier mot de passe ci sa biir compte Gmail mooy li ma jot a wane nii léegi dugal naa sama compte bi da mu ngi nii gis nga nee na mën naa dugal mot de passe bu bees mu ne mën naa dugalaat confirmer waat même mot de passe bu bees bi nga xamante ne moom laa bëgg léegi di connecté wu ci sama plateforme ma pare nga bës modifier le mot de passe nga gis mu modifier mot de passe waaye mot de passe tamit dafa am naka lañ koy utee pour mu mun a gën a yokk kaaraange sa compte mot de passe déjà il faut que mu am 8 caractères waaw bu bëree ba bëri mu nekk 16 caractères foofu la war a yem loolu mooy mot de passe yi nga xamante ne seen sécurité am mucc na ayib waaye mot de passe bi nga xamante ne 7 caractères la mot de passe boobu wóorul sécurisé wul waaw parce que léegi hackers yi am nañ possibilité genre type de mot de passe yooyu ñu mën ko hacker facilement waaye tamit mot de passe il faut que mu am majuscule il faut que mu am benn majuscule wala ñaari majuscule ci yow la dépendre il faut que mu wala plusieurs majuscules ci yow la dépendre il faut que mu am caractère spécial maanaam mu am arobase mu am plus mu am ay signes yi nga xamante ne dina jafe pour nit mën a xam ne lii signe bii la il faut que mu am ay chiffres tamit parce que loolu mooy tax sa mot de passe mun a sécuriser wu à 100% ba hacker du ci mun a gaaw a mun a am accès waaw pour mu mun ci am accès dina liggéey ay weer ay at pour mu mun cee jot waaye bu dee loolu soxal nag waaw te ñun xam naa ni suñu compte ONPASSIVE bi ñi dina leen soxal hackers yi yooyu dina leen soxal kon donc ñun nous avons pas droit à l'erreur ñun ñooy responsable suñuy compte kon donc suñuy kaaraange compte yi ñun la dépendre kon nañ ci def lu ñu mën a au moins def ci sécurité bu mucc ayib fekk nit du ci mën a am gaaw a mën a am accès waaw léegi lii mooy naka lañ ñuy modifier mot de passe bu bees beneen étape bi mooy ñu ñëw si troisième ñu ñëw si beneen étape bi mooy téléphone pour validation en 2 étapes ok numéro de téléphone ok validation en 2 étapes ok léegi numéro téléphone bi validation en 2 étapes bi defoon nañ ko ci ca kaw mooy ci kaw premier accès de sécurité bu ñu defoon ci kaw configuré woon nañ numéro téléphone de validation bi waaye yow nag boo ñëwee dugg ci sa biir compte Gmail nga ñëw ci côté sécurité te gisoo numéro téléphone bi fii kon jàppal ni yow fii étape bii nii yow configuré woo ko kon donc il faut qu'on configure ko léegi naka lañ koy configurer da ngay cliquer fii boo fi cliquer mu ubbil la benn page boobu mu lay ubbil nag ñu ñëw ci ñu xool
ma expliqué ma wan leen naka la ñuy mën a configurer numéro téléphone boobu la waaw parce que dafa doon lu am solo waaw bés booy connecté si téléphone bu bees di nga ko soxla. léegi fii man dama ko def ba pare waaye am nga possibilité ajouter yeneen numéro téléphone fii ajouter yeneen numéro téléphone yi nga xamante ne pour en cas benn bu réeree mën nga utiliser beneen bi pour nga mën a récupérer waat sa sa compte Gmail. ok léegi beneen étape bi mooy numéro de récupération xam nga dafa am email de récupération ak numéro de récupération loolu lan mooy seen njëriñ daf lay mën a permettre ba boo fàttee sa mot de passe nga mën a jaar fii pour nga mën a récupérer waat sa mot pour nga mën a amaat mot de passe bu bees. Voilà, votre numéro de téléphone de récupération vous permet de vous connecter si nous détectons une activité inhabituelle dans votre compte ou si vous perdez l'accès à celui-ci. Lorsque vous modifiez votre numéro de téléphone de récupération, vous pouvez faire en sorte que les codes de connexion soient envoyés à votre ancien numéro pendant une semaine. Ok. léegi bii nii tamit comme loolu la rek maanaam tey jii nii boo bëggoon connecté wu ci téléphone bu bees mun na jaaree fii envoyé la code pour nga mën a am accès ci sa compte Gmail waaye tamit bés bu ok wala tamit boo fàttee sa mot de passe mën nga jaaree fii pour mën a réinitialiser waat sa compte bi pour mën a amaat mot de passe bu bees kon donc paramètres yi yëpp c'est des paramètres importants cruciaux yi nga xamante ku ci nekk da nga ko war a configurer ci sa compte Gmail bi nga xamante ne dafa am relation ak sa compte OS dafa am solo mooy suñu email alternative yooyu ñuy dégg wala email de récupération dafa doon lu am solo te ñu bàyyi ci xel na vidéo baa ngi commencé gudd waaw adresse alternative bi tamit moo nekk nii adresse alternative de récupération adresse alternative de récupération tamit loolu mooy liggéeyam maanaam boo fàttee sa mot de passe nga bëgg a jotaat nga bëgg a amaat mot de passe bu bees foofu ngay mën a jaaree mun a am mot de passe boobule léegi naka lañ koy defee dam leen koy wax da nga dem cliquer ci fu ñu bind adresse de récupération boo gisee ni configuré wuñ ko wala nga bëgg kaa changer man sax lu may conseillé mooy bépp adresse de récupération nga jël sa adresse email bi nga xamante dafa méngoot ak adresse Gmail bi nga bëgg a def adresse de récupération nga jël sa adresse email nga def ko fa moo gën waaw léegi man fii nii sama adresse Gmail bi dama ciy def sama adresse email pour en cas bu ma fàttee sama mot de passe su boobaa sama email foofu lañ may envoyé message bu may mën a jaar pour mën a dem jotiwaat pour mën a changer waat sama mot de passe pour mën a am accès si sama biir compte léegi fii dañ koy configurer naka lañ koy configurer dañuy cliquer foofu ci adresse de récupération ñu dugal adresse de récupération bi nga xamante ne moom lañ ñu bëgg a utiliser. wala tamit lan mooy njëriñu adresse de récupération des fois nit mën na dee di connecté wu tey jii ne bëgg a connecté wu si téléphone bu bees ak sa adresse Gmail nga jékki-jékki rek mu indil la benn page bi nga xam ne dafa lay wax ni envoyé na la benn message si sa compte adresse de récupération benn code léegi nag yow boo amul woon adresse de récupération doo am foo ko jëlee waaye bu dee am na adresse de récupération su boobaa da ngay dem si sa compte email bi nga dem jëli adresse de récupération bi nga dugal ko ci case bu mu dugg bi boo paree nga validé ko boo ko validé rek compte bi dina ubbeeku kon donc adresse de récupération tamit da la mën a permettre nga mën a ubbi sa compte ci téléphone bu bees waaw parce que mesure de sécurité la tey jii ma ne kon ak dafa bëggoon ubbi sa compte bi mënul am sa adresse de récupération email mënu kaa am kon donc du mën a am accès ci sa Gmail yooyu dafa doon tamit ay points yu am solo mu ngi nii loolu moo tax mu am solo parce que am nga plusieurs alternatives pour mën a récupérer pour mën a am accès sa compte waaye tamit ku bëgg a am accès sa compte dina am yeneen jéego yu mu koy laaj te yooyu yow rek yaa ci am possession waaw loolu nag bon day wane ni sécurité am na waaw le minimum de sécurité am na kon ku ci nekk te nga yor compte lii da nga ko war a def parce que c'est quelque chose de fondamental waaw léegi nag daf may envoyé code ci sama adresse email bu bees bi nga xamante ne moom laa def comme adresse de récupération code bi laay dem jëli yi sama email ma paree ma dugal ko fi bu ma ko fi dugalee rek su boobaa ma validé da ngay gis ni bu mën na reconnecté wu ci téléphone bu bees foog ma laajaat ma étape bi ma jot a jaar ni dina ma envoyé code ci sama email ma ko envoyé ma dem jëli ko ma validé rek code bi ubbeeku compte bi ubbeeku lii la woon lañu bëggoon présenter ak yéen
pour au moins nit ñi am possibilité gis na code baa ngi nii moom laay dugal su boobaa ma validé ko su boobaa ma configurer sécurité boobu noonu tamit. te bu ngeen gisee ni tey jii am na plusieurs types de sécurité yu ñuy jot a def ci suñu compte Gmail pour wax leen ne rek Gmail dafa doon compte bu am solo surtout bu nekkee dafa am relation ak suñu OS parce que suñu OS du caaxaan donc nañu sécuriser suñu compte yi dina ci doon lu am solo waaw balaa mbir yi di tàmbali nit ñi dañu sonal dañu topp dina ci doon lu am solo. léegi nañuy dee di éviter tamit lien bu ñu mënti gis te xamuñu lien wu lan la ñu ciy cliquer yooyu tamit wóorul waaw mun nañ cee dugal ay virus ci seen téléphone yi wala seen ordinateur yi bu boobaa ñu am accès contrôle seeni photo ci seeni image ci seeni compte ci seeni mot de passe yi yëpp waaye bu doon niveau sécurité yi yëpp jot nga kaa def même bu ñu amee accès ci say mot de passe mënuñoo am accès ci sa compte Gmail lu tax parce que dafa am yeneen sécurité yu bees yuñ ci dolli yuy tax ni moom tey jii ni même bu ci bëggoon ci accès il faut que mu am sa code téléphone waaw léegi daal lu gën a wóor daal mooy nañu faral di xool yan type de sécurité yi ñuy choisir te yi ma jot a wane nii yëpp te bépp sécurité bu ñu def mu laaj mot de passe ñu noté mot de passe bi denc ko fu wóor parce que boo ko fàttee rek tamit beneen problème lay indiwaat waaw lii daal la ñu bëggoon jàllale tey mu arrêté sama partage pour wane nit ñi de façon pratique naka ngay wóyalee sa sécurité ci sa biir compte ONPASSIVE ci sa biir compte Gmail. maa ngi jaare ñëpp sant ñëpp di gërëm ñëpp vidéo bi bëgguma woon ba gudd waaye ñëw na ba 40 minutes su ma juumul waaw ñu ngi jaare waat communauté wolof bi yëpp waaw xam naa tamit bu ñu yàlla may possibilité dinañ def vidéo en français pour ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi ci communauté français bi ñu muñ cee am aperçu parce que certes dina am ñu ci xam dara waaye am na ñu bëri ñu nga xamante ne leer na ma ni niveau de sécurité yi yëpp daf ñu ko seen biir compte te buñ ko defulee rek loolu dina doon lu garaaw ci ñoom bés bu mbir yi tàmbalee parce que xam naa ni nit ñi duñu bàyyi ñu nooy waaw duñu bàyyi ñu nooy kon donc nañu jël suñuy matuwaay depuis au départ balaa sax lancement bi di am parce que yàggatul xam naa bu ci yàlla àndee incha allah bu problème amul xam naa ci biir semaine bi balaa moo jeex dinañ lancé loolu la si woon bi waxoon première version bu au connect bi te boobu bu tàmbalee rek nañ jàpp ni liggéey yi tàmbali na waaw nañ jàpp ni liggéey bi tàmbali na léegi desul lu dul ñu sécuriser ñuy bañ a dugg ci lu ne waaw di dugg ci business bu ne baaxul ONPASSIVE bu tàmbalee mais ñu bañ di dugg ci business bu ne business bu leerul buñ ci dugg parce que day yàq suñu image ëllëg business bi nga xam ne daf ñuy tàddeel rek jaruñu ciy dugg waaw dañu bañ tamit di cliquer ci lu ne dañu bañ tamit di jël suñuy email wala suñuy information di ko exposer fu ne waaw parce que dañuy xam ne ñun dañoo yor suñu propre entreprise te suñu entreprise ñun rek ñoo ko mën a protéger suñu bopp keneen lu ñu kaa protéger kon donc yii nii yëpp loolu moo nekkoon objectif bi pour ku ci nekk nga am sécurité bu doy si sa compte waaw léegi na communauté Sénégal wolof gën a unir rek pour ñu mën a jàppalante ku ci nekk foo gën a aay rek nga muñ ci def ay vidéo wala muñ ci taxawu ñeneen dina ci doon lu am solo buñ ko defee rek su boobaa dinañ am Sénégal bu mucc ayib ak ONPASSIVE bi ak communauté wolof wala communauté sénégalais bi di dugg ci ONPASSIVE kon dina am ay bénéfices yu bëri yu mu apporter suñu réew bii di Sénégal waaw nañu jàpp ni doonuñ ñu ndaw désormais nañ jàpp ni tamit yoruñu ay compte yu nga xamante ne ay business yu ndaw la ay business yu mag lañu yor donc dañu comporté wu comme leader dañu comporté wu comme DG dañu comporté wu comme homme d'affaires léegi dañoo war a changer doxalin at waxin sax dañ ko war a changer léegi at ni ñuy gérer suñu activité parce que dinañu mën a permettre ñu mën a fii at quelques at bu affaire yi mën a gën a màgg ñu mën a xam naka la ñuy wóyalee suñuy activité ñu ngi gérer waat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp information yi rek laa bëggoon partager ak yéen merci ñu yendoot jàmm